bismillahi rahmani rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sangu-sang yi Sidina Limaamul Mahdi ñu ngi ñaan li ñu fi tax a teew muy ñaanal suñuy waajur lu ñu fi tudd yàlla na ko yàlla nangu ful ko def ko niiru xéewal taw ko ci bàmmeelu waajur yi fi fekk yi ñuy ñaanal ñu bokk ka ñañu fa fekk ak ñi lañ fa fekk. ñu ngi nuyu di ziar Cheikh Abdullah yàlla fi yàgg te wér di ñaan saa borom yàggal ko te wéral ko defal ko mboolem ahlu bayt rasul di ko ñaanal itam bépp kilifa diine bu nekk ci kaw suuf. defe naa Oustaz Ismaïla ñu ngi dolli di sant yàlla ci jotaay bi. macha allah di am mbégte itam ci bi ñuy tàmbali surtout yonent bu tedd bi agsi naa loolu sant yàlla la. sang bi tey lu ñu ñaan dina nangu ndax sa jëmm ju tedd ji yàlla na yàlla barkeel yàlla na yàlla yokk sa sutura. liggéey bi ngay liggéey ci diine ji yal na sa borom barkeel di la seedeel itam ni njaboot gi nga ñëw muy diggante Pikine ak Thiaroye yi njaboot bu ñu téye la yow xam nga suñuy yëf ñun fu ñu miin rek am na lu tax ñu miin lépp nag seen i kilifa tàggat leen ci. xam nga Oustaz Ismaïla ak Oustaz Madiama ni ñu mel ci ahlu bayt bokk na ci lu tax ñu ñeme kon ñu ngi lay seedeel ni ñu am solo lañu di sàkku ci yow itam nga ñaanal leen di nuyu di ziar suma ndijaay Moustapha di ko yóbbante itam nuyoo ci Serigne Cheikh Gallo yal na yàlla taxaw bi ñuy dugg si itam ñu ngi dajeeg suñu mag Alla Gueye nga xam ne miin nañ ko lool ci kër gi yal na yàlla barkeel ak Ibra defe naa ku gis ni may waxee rek xam ni ndongo daara suy waaj a waxtaan kilifa bu mel ni dugg si dafay xaw a jaxasoo xanaa nga defal ñu ñaan ci kàddu yu gàtt rek ñu delloo la waxukaay bi. li may njëkk a laaj mooy ñun ci bés bi ñaata yoon lañu am rendez-vous ak yàlla. dina muy dëkk bés bu jot ñaata yoon la ñuy am rendez-vous ak yàlla. asan laaj dama la laaj bés bu jot ñaata yoon la ñu am rendez-vous ak yàlla. asan laay nee na juróom moom wax na waxal ñu bari ndax ñu bari loolu mooy seen tontu nit ñi defe nañu nit wala jàpp nañu nit heure julli rek la ñu am rendez-vous ak yàlla. est-ce que xam nga ni problème bu ñu am loolu moo ñu ko teg mooy nit ñi defe nañu ni heure bi ñuy julli rek maanaam
la ñu am contact communication ak yàlla moo tax dañ ciy gis koo xam ne day nekk ci lu ko neex xam amaana jàpp na ni yàlla gisu ko wala yàlla dégg ko wala yàlla yëgu ko ba heure julli jot mu ne mi ngi door am rendez-vous ak yàlla mu amuk dal amuk yar ne wax na ak yàlla su paree ci julli bi dellu ca la ko neex bàyyi laay alayhi salaam bañ ñu réer wala réer googu dal ñu moo tax mu am fu mu waxee ñun ci philosophie gis nga waxu Seydina Limaamu alayhi salaam doo ko liir rek firi baax ci jàll da ngay def lecture analytique su ne wala taxfilu an zikrallahi haysu kuntum bu leen sàggan ci tudd yàlla fépp fu ngeen mën a nekk philosophie la moom dafa bëgg nga jàpp ni foo mën a nekk ak waxtu woo mën a nekk jàppal ni yaa ngi en communication ak yàlla loolu bu ñu ci réer yàlla ku bëgg séq ak moom affaire ku bañ a juum ci àdduna ci sa dund da ngay jàpp ne moom yàlla saa su nekk même soo ko gisul moom yàlla mi ngi lay gis mbokk yi Serigne Pape dafa am alerte bu ma alerté woon yàgg na mais dafa mel ni nit ñi dañu ma déggoon waaye comme que suñu rôle la saa yu ñu amee occasion dinañu yuuxuwaat xam nga mooy lan waaye mbokk yi lii ñu tuddee suñu développement wu réew ban wàll lañu ci am lii ngeen tuddee suñu émergence wu réew ban wàll ngeen ci am wala da ngeen defe ne développement wu réew mi ñi ñu tuddee ay gouvernant wala waa gouvernement moo xam pouvoir la opposition ñoom ñoo ko yor ñun suñu yoon nekku ci mbokk yi kan mooy développer réew ñun de Abdou Diouf lañu xàmme bi fi Abdou Diouf nekkee may dégg benn baat nit ñi ne doyal na ci Abdou Diouf soppi la ñu bëgg soppi ñëpp naan soppi ñëpp naan soppi ñëpp naan alternance ñëpp naan soppi yàlla ne da ngeen bëgg soppi ñu ne ko waaw mu ne xanaa xamoo leen man yàlla maay soppi yamxu llahu maa yashaa wa yuthbit yàlla nee na maay xool lu ma neex ma soppi ko waaye à une seule condition zalika bi anna allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla nee na li ngeen bëgg ma soppi ko du ma ko soppi fekk yéen soppeeku wu leen kon développement wu réew mi ci kan laaj waaye duñu dëgër bopp ne ko yàlla en tout cas dañu bëgg soppi ak Ablaye Wade mu ne Ablaye Wade yor seen soppi man yoruma ko man yàlla ok dem leen ak Ablaye Wade Ablaye Wade doxal Ablaye Wade doxal premier mandat lan la nit ñi wax góor gi doyul lañu góor gi dolli yàlla ne da ngeen bëgg ku leen dolli xanaa xamoo li ne man yàlla maay dolli la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid yàlla nee na man maay dolli waaye foog ngeen sant ma su ngeen ma santul nag su ngeen ma weddee xam leen ne man sama mbugal gu tar la gars yi ndax ñun sant nañ booba ñu ne ko yàlla déedéet yow mënoo ñu dolli Ablaye Wade dañuy dolli yàlla ne ok d'accord naa fan ngeen mujjee ak Ablaye Wade yow naa ki ngeen waxoon doyalu leen na leen dolli fan ngeen mujjee yow naa yàlla ne su ngeen ma santoon nangu ma dolli leen
du ngeen maar da ngeen di maare kay billaahi déggu leen ma di bul way waaw noppi na yàlla ne su ngeen ma santoon ma dolli leen du ngeen maar da ngeen di maar gaañi na yaa naa maar mu jaral leen lu nekk bu kenn nax kenn déedéet deret tuuru la deret tuuru la ay bakken rot nañu ndax loolu dëgg la ñu ne na fi jóg na fi Macky toog ay dereti doomu aadama tuur nañ ko ci loo xam ne teguñu ko fenn ngir bànneexu bakken cey cey ay bakken rot nañu ngir nguur nga defe ne loolu dafa nul nit ñi fàtte nañ ko de waaye yow mal xiyaama la ñu réglé bakken yi lan moo taxoon ñu tuur ko ñu nekk ci rek ñu nekk ci rek ba li ngeen bëggoon am ngeen ko yéen fan ngeen mujj ana ñi taxoon ñuy tuur deret ana ñi taxoon bakken ñu rot lenn la ñu njëkk def changer seen i numéro téléphone maa la ko wax changé dëkkuwaay ndax loolu lépp bi mu amee ñun suñu dépense daf ñu yomb déedéet ndax suñuy inondation dafa jeex tey la gën a métti ñi yuuxu ne yaa naa maar ñëpp nee nañu dëkk bi dafa màcc maanaam mooy dëkk bi dafa dëgër yàlla ne déedéet fa ammaa man a'taa wattaqa wa saddaqa bil husnaa fa sanuyassiruhu lil yusraa wa ammaa man baxila wastaxnaa wa kazzaba bil husnaa fa sanuyassiruhu lil usraa ñaar bi am lu yomb yomb la wala lu dëgër yomb la ñaar rekk fi am buñ ko jiiñ kenn nee ngeen dëkk bi dafa mag yàlla nee na déedéet képp kuy joxe su fekkee nit ñi ñu ngi joxe te yàlla rekk tax nit ñi boole ci ragal ma man yàlla wa saddaqa bil husna moo xam ne nekk pouvoir moo xam ne nekk opposition lépp lu rafet même soo nekkee opposition neel lii rafet la dëgg la waaye lépp la nga xam ne dafa baax wala baaxul ci réew bi même soo nekkee parti au pouvoir nangul ne lii baaxul yàlla nee na su ngeen ko defee lépp lu ngeen làmb dina nooy te kenn du ne dëkk bi dafa mag léegi lan moo xew tey ba suba nee nañ dañuy marche lan ñooy marche benn groupe bu bees nee nañ ñooy Manko Wattu Sénégal yàlla ne leen déedéet kaay leen ma wax leen ci lan ngeen war a manko pour wattu Sénégal yàlla nee na walaw anna ahlal quraa aamanu wattaqu la fatahnaa alayhim barakaatin mina samaa'i wal ard yàlla nee na yéen ñëpp pouvoir opposition parti civil su ngeen manko woon gëm ma man yàlla su ngeen manko woon ragal ma man yàlla dinaa ubbi asamaan barke di ci taw ubbi suuf barke di ci ball kon ku yor développement réew mi mbokk yi cey développement réew mi ci yow mii di ma déglu la commencé développement réew mi mi ngi aju ci relation bi nga am ak sa borom ak sa morom ku toog salal defe ne développement réew mi Macky Sall moo ko yor yaa ngi ndax sa bopp dëgg la développement réew mi mi ngi commencé sa diggante ak sa borom ak soo génnee ci biti bët bi ngay xoolee nit ñi réew mi nan lay développé ñu jëlee exemple réew moo xam ne armée yi nga xam ne place ragal yàlla pire la place fàttaliku yàlla pire la xool liñ fay def léegi dañuy sulli ay néew ñu coow ko ci presse bi coow ko police ñëw gendarmerie ñëw ñu coow ko ba defe ni jeex na nga xëy rek léegi nit ñooñu ay yenn genre nit lañu waxuma sax sulli néew xam nga lu xew léegi alal gi ñoo mi dugg ci armée sa xel am fu mu war a dem moo xam étage nga bàyyi moo xam ay soxna nga bàyyi sa kër moo xam ay lal yu nooy nga bàyyi sa kër bi nga duggee ci armée bi gis suuf kase gis ay ñax kase suuf si tàng jër nga gis pax bu xat ñu ciy dugal koo xam ni gënoo ko gënu la nga xam ni fii ngay mujjee instant boobu waroo woon xam sax sa portable ban poche la ne ba nga koy génnee bay photo nit ñi léegi dañuy dugg ci armée yi yor seen téléphone di photo
soo ragalee yàlla pire xam ne fii ngay mujj ma ne doo xamante sa téléphone ban poche la féete ban réew ciy développé ñun ñoo gis nga maa ngi wax ci développement de am koo xam ne xelam mi ngi naan pourtant sëriñ bi ay Amérique de ñoom dañuy def nii mais ñu nga développé yow yaa ko tuddee développement demal sa ñoom amuñu sécurité ñoo leen ëpp sécurité ñoo leen ëpp sécurité ñun ñoo signanteeg yàlla pacte ñun ñoo ne ñooy 95% de musulmans ñun nan lay développé réew nan lay développé te gis nga maa la ko wax de yonent moom ñëw ci saw xeet moo xam dañ ko gëm am dañ ko gëmul man sama yoon nekk ci xam nga lu si sama yoon nekk yonent su ko yàlla su ko see ba dérange yónni yonent jox ko ay jàngale yonent boobu indi ko ci xeet bi moo xam ci ñi ko gëm ak ñi ko gëmul li yonent boobu wax fekk jëfewuñ ko du ñu am jàmm xuma gëm nañ ko gëmuñ ko dama ne yonent boobu li mu wax fekk jëfewuñ ko wala li mu tere fekk bàyyiwuñ ko ci jafe-jafe rek la ñuy dëkk wattani bu woon xiilin waxaale dëkk boo xam ne dégg naa foog naa yow yëgoo lii kat kii nee na kat këlale la dëkk bu ciy dox du développe da ngay gis ñaar ñuy werante bay poñante koo ci laat li nga wax foo ko déggee mën a la revue de presse laa ko déggee wóoru dégg naa foog na ban réew ciy développe réew moo xam ne yonent bi bàyyi laay alayhi salaam nee na nëbbalante leen ay ëyib waaye asan laay yàkkamti na man ak mën suñu diggante ma am lu intime lu ma ko envoyé balaa moo am jàmm mu tas ko ci réseaux sociaux am na loo xam ne su ma ko jëfoon léegi mu ñaaw balaa fajar rajo yeeg télé yi ñëpp yëg ko ban dëkk ciy développé dëkk boo xam ne ñaaw njortu la ban dëkk ciy développé wala tajaalu baynakum adaawata wal baxta antum kuntum ixwaanan wax jooju mooy seen diggante yi bu leen ci def mbañeel ak nooneel ndax yéen ñëpp ay mbokk ngeen wax la joo xam ne xam nga ñan lañ ko daan yeddee waa koñ bi mooy ki dëkk kër gi ak ki dëkk kër gël jubóowuñu ay noonu lañ mais suñ demee ba problème boobu dañ koy yeddee ñu bokk deret nga xam ne àdduna bi tukki da ngay gis ñoo xam ne ñoo bokk benn deret mais bëggante wuñu bañante ba koy wanante. La famille c'est la cellule de base de la société ku bëgg développer société famille ngay defar famille yi tas nañu famille yi tas nañu famille yi tas nañu si soo lijjantee li ko tas lii la lii moo tas famille xaalis nit a ko defar xaalis ak a baax mais xam nga fu mu bone su demee ba doon sa maître yow jamono ji nag nee nañu le plaisir l'emporte sur la raison nit ñi seen bànneexu yaram moo jiitu seen xel léegi toroxal gi ñuy toroxal jigéen ñi ñun góor ñi suñu bànneexu yaram a tax di wax naa ko caaro yi defe naa société boo xam ne dañuy toroxal jigéen yërëmuñu jigéen yërëmuñu xale société boobu ginnaaw la jëm kër goo xam ne itam dañuy toroxal jigéen góor goo xam ne day toroxal jigéen barke alxuraan du jëm kanam léegi su góor ñëpp delloo ginnaaw ba réew mi ndax dina avancer bëri na ku nekk ci société mënul liggéey normalement xam nga lu tax problème yi mu am ca kër ga moo tax foog ñu régler kër yi moo tax am na poste de responsabilité yoo xam ne au niveau de l'État wala au niveau des banques balaa ñu la koo jox dañuy def ci yow enquête moo tax ñu ne derrière chaque grand homme il y a une grande dame mais jigéen ñi nan la ñuy nekkee grande dame ak condition bi ñuy dundee ak ñoom bonne société moo ciy avancé ñun sëriñ si diine ak nguur ñoo war a ànd développer réew mais ci ànd googu daa war a am ku nekk ci kanam keneen ki topp ci ginnaaw am na koo xam ne si jiitoo lépp baax mais ñun xam ngeen ni nguur gi moo taxaw suñu kanam réew mi dañ ci am baat
islam ëpp na nga koy affilié ak ministère de la culture. Islam du moroomu ministère de la culture. musiciens yi fecckat yi ku ci am problème ministère de la culture ngay dem. diini ji ban ministère la soo waxee ñu lay wax waxi laïcité diini ji dafa war a am baat ci décision wu réew mi. nguur amuñu droit jël benn décision bu jëm ci l'islam te waxul ak diini ji mais ñun suñu demee ba nguur lenn la séq ak ñoom nga def say jàng wala say jëf ñu ñëw jox la sa enveloppe tàllal la loxo dem ñibbi di def lu leen neex ñun ñu toog di seetaan naan est-ce que suñuy maam wax naa leen ni suñuy maam tubaab yi weex yi yabuñ leen woon ñun xul nañ ba tubaab yi ñuul yi yàpp ñu dëgg la billaahi dëgg la ban réew ciy développé ban réew ciy développé kon mbokk yi nañu defar famille man nag damaa defe Sëriñ Pape am na théâtre bu am solo buy daw ci télé gis nga su commencé yow fi nga toog da ngay yëg ni commencé na ndax doo dégg kuy wax ci mbedd yi su jeexee rek nga xam ne jeex na ndax coow mais film bi théâtre bi importance bi mu am moo tax nit ñi lu ñu def ñoo ko tey sumbul instant bi ci théâtre bi fan la ne mi ngi prison ci théâtre bi mais dans la vie réelle fu mu ne du mu ngi këram tëdd yow xam nga ni mi ngi prison xam nga ni théâtre la mais n'empêche que da ngay seetaan di jooy dëgg la parce que dafa la am fu mu toll même su fekkee théâtre la sentimentalement am na fu mu la toll ok Cheikhouna dafa bon dans la vie réelle xamaloo ko daal mais ñëpp a ko bañ te xam ngeen ni théâtre la du la Zozo ku leen ni dafa mën a yor jigéen wóorul kenn mais jigéen boo dajal nee na la jëkkër bu mel ni Zozo laa bëgg te xam ngeen ne théâtre su fekkee sumbulu daf lay jooyloo nga bañ Cheikhouna bëgg jëkkër ju mel ni Zozo bëgg jëkkër ju mel ni Zozo la daal soxna Ndey Kumba moom su dee tiitalu la yow doo billaahi da nga yërëm sumbulu te xam nga ni théâtre la mu jaral la ngay jooy nga bañ Cheikhouna te xam nga ni théâtre la nga bëgg jëkkër ju mel ni Zozo soxna soo su tëdd di jooy rek ca lal ba te tëwuju xam ngeen li mu def ba tax mu tëdd ci feebaram bu metti boobu lan la def te li mu def ñu ngi koy def iñaan tas ay sëy toroxal nit ngir sa bànneexu bakkel nañu jàng ci loolu nañu jàng ci loolu kon nag mbokk yi fi may wàcc ay na jëw ay na fen ak rambaajo moo ni musal moo ni fajal ay aajo loolu mooy développement réew mucc aajo boo am mu faju waaye xoolal lii ma fi tudd avant wax jooju nit ñi dañ ko banaliser jëw wax lu dul dëgg rambaaj comme gerte caaf ba réew ciy développé wasalaamu aleykum wa rahmatullah